ne faslun li ab taqale la iza tahayyanat nem ràññiku na an najasatu sobe sa xusila kon raxaseef mahalluha bërëbam ba mu ne bu dee sobe daf la taq te sobe sa xam nga fam la taq fan la kon foofee mu la taq kese ngay raxas mooy place bi mu taq kese ngay raxas mais fam taqul moom jërut raxas maanaam bu dee ab yére la fam taq rek ngay fóot bu dee xam nga ko fa inil tabasat nem lënt na xusila kon raxaseef a saw bu yére ba kulluhoo léppam bu dee ne nag yére bi wala sijaada gi wala saw yaram dafa am sobe te xamoo fan la nekk nag kon bu boobaa maanaam bu dee saw yaram la da ngay sangu bu dee ab yére la yére bépp ngay fóot bu dee ab sijaada la sijaada ba yëpp ngay fóot parce que xamoo fan la taq voilà bu la leeroon nag ci loxo mbub bi rek la taq mooy lim njëkkoon wax kon boo ñëwee loxo mbub mi kese ngay raxas waaw moom ngay fóot mais nag bu dee xamoo fan la nekk nag moom bu boobaa kon yére ba lépp maanaam loolee taq sobe lépp ngay raxas parce que xamoo fu mu nekk wa man sàkka ku sikk sàkka fii isaabati najasati ci jotug sobe sa nadaxa kon na wis waaw maanaam lii kat sobe la waaw waaye ndax laal na ma wala laalu ma nee na dañuy bëgg nga jël ndox daat koy wis ca yére ya wala fa ngay sikk sàkka laal na kook laalu waaw leer na ma ne lii sobe la waaye sobe si léegi est-ce que laal na lii wala laalu ko laal na sama yére wala laalu ko laal na sama yaram wala laal na si jaad bi wala laalu ko kon da ngay jël ndox nga wis ko fa ngay sikk sàkka sobe sa laal na kook laalu wa in asaabahu neem jot na ko shay'un dara loo xam ne sikk sàkka na fii najaasatihi ci ak sobe woom fala na daxa déet ak wis alayhi di ko war bu dee ne dara daf laa taq te loolee la taq xamoo ba xam sobe la wala du sobe dañ naan la loolu gëraawul jàppal na du sobe rek dégg nga maanaam lee mu njëkkoon a wax dafay sikk leer na ko ne sobe la waaye day sikk sàkk laal na ko wala laalu ko foofu lañ naan jëlal ndox nga sotti ko fa ngay sikk sàkk mais nag bu dee yow lii la laal kat moom laal na la leer na la laal na la wala laal na sa yére wala laal na fi ngay jullee gis nga ko leer na waaw mais est-ce que sobe la wala du sobe loolu moom moo ma leerul kon bu waa dañ naan la jàppal na du sobe rek garaawul léegi loolu ak woyofal am na ci wax dëgg yàlla wa man tazakkara ku fàttaliku an najaasata sobe sa wowoote moom fi salaati ma ngi ca julli ga xataxa na dagg julli ga illaa an yaxaafa ndara bu dafa ragal xuróojal waxtu génn waxtu wa koo xam ne dafa fàttaliku sobe te booba fekk na mi ngay julli nga dem ba ci biir julli gi nga ne man sama yére yi ma sol amoon na sobe de wala sijaada gii may jullee amoon na sobe te fóotuma ko wala sama yaram bi sobe taxoon na ca te fóotuma ko mu dem ba ci biir julli ga xelam doog caa dem kon bu boobaa da ngay dagg sa julli ga da nga koy dagg waaw bu dee ne nag waxtu wa yaatu na waaw bu la leeree ne mën ngaa dem changer yére bi wala nga dem fóot li ngay fóot ñëw julliwaat te waxtu wa du jeex dana la jàngal waxtu yi nag ci kanam waaw fi mu tàmbalee ak fi mu yam waaw bu dee waxtu wa yaatu na da ngay dagg julli ga bu dee waxtu wa yaatuwul nag bu boobaa jëru ngay dagg julli wa man salla ku julli biha ak sobe naasiyaan di aji fàtte wa tazakkara te mu fàttalik ko ba'da salaam ci gannaaw salmal dana baamu fil waxtu ca waxtu wa bu dee ne moom bi mu julli dafa amee sobe waaye laataa mu koy fàttaliku nag daa dem ba sëlmal xam nga bee moom ca biir julli ga la ko fàttaliku woon kii nag moom daa dem ba ne asalaamaaleykum doon ni man ndekete sobe nekkoon na taqoon na ma di kon bu boobaa bu dee waxtu wa jeexul day baamuwaat julli googee waaw day dindi sobe sa baamuwaat julli googee bu dee waxtu wa jeex na nag jërul mu di ko baamu